سرين باوكرني وتشعشعت أضواؤها وشعاعها وتعم بالأقطار والبلدان. أيها الإخوة، سرين بابكر محمد المنصور lañ fi teewal mat sang yu baax yi fi jot a wax ak ñi nga xam ni waxaguñu dare ko ci Serigne Pape Babacar Cissé Pape Khalifa turandoo maamam Cheikhul Khalifa radiyallahu anhu ibn Mawlana al-Cheikh Al-Hadji Malick Cissé ibn Mawlana Al-Hadji Abdou Cissé al-Jamadiyu alladi istawtana madinata Pire bi sababi mahabbatihi li Cheikh Al-Hadji Malick Cissé wa bi sababati mahabbatihi fi mujawaratihi ñu dundandoo ñoom ñaar nekkandoo fii di leeral wax bi di doomu sang bu tedd bi nga xam ni moo waral gàmmu gi te ba suñu sëriñ bu tedd ba ñu yaakaar yàlla def ci moom la mu def ci moom mu Cheikh Seydi Aboubacar Sy mi nga xam ni moo ci jóge woon ndigal te nitu yàlla yi seen mbir fonk ndigal daf ca war dañ ko war a taxawal di ko saytu soo ko jëlee ci ñoom moo tax yonent yàlla Yaaqub ba ko yàlla ne waajal maa ngi yebal sama ndaw mu jël si la nga ñëw ci sama ngërëm dafa woo njabootam yëpp Seydina Yuusuf alayhi salaam ak Benyamin nag ña ca desal nga ca ne leen maa taabuduuna min baadi dama bëgg yéen bés ni tey maa ngi bëgg a dëddu àdduna tàqali ko àdduna waaye su ma fi jógee lan moo nar a nekk seen programme kenn te ñoom wax wala ñoom ñëpp dañ ndax yàlla dafa ni qaalu kon jamaata lañu wax naabudu ilahaka wa ilaha abaika ibrahima wa ismaila wa ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun duñu changé benn yotaar ak benn poñ ak benn point ak benn tomb ci li nga xam ni moom la yàlla yónni woon jaarale ko ci sa maam Ibrahim jaarale ko ci sa baay yonent yàlla ishaq ak ismail jaarale ko ci yow mii yow nga jur ñu yàlla def ñu yonent ñun ñëpp ci ngir barke suñu ñaanu maam Seydina Ibrahim Khalilullah daf moo ñaanoon ni yow yàlla maa ngi lay ñaan képp ku juddoo ci digg yonent ñaan naa la nga boole ko ci sama njaboot mu jóge ci sama càllal moo tax ñaan am na solo lool comme ni ngeen ko waxee léegi doom yooyu ne ko duñ ci bàyyi dara sa nakunu wa sawfa nakunu daiman muslimina muminina billah loolu moo tax seen maam Cheikh Al-Hadji Malick ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni seen maam Cheikh Al-Hadji Malick ni ilaahi faj'al ahlana ahla ghurbati wa ahla ittiba'i sunnatin fi taraxumi na'addu alayha bin nawajidi misla ma bihi qaala fi isa'i nadratu hashimi ba noppi ne yaa awalan yaa axiran yaa zahiran nawwir basaa'ir abdika al-mutadallili basaa'ir yëpp set wecc ala ya rasulallah ala bu ubbil ma way mooy destination ala ya rasulallah ya afdal al wara fa nahnu fi dayqin shadid tarakumi ala ya rasulallah ألا يا رسول الله يا أفضل الورى فنحن في ضيق شديد التراكم فهل نحن في ضيق ولم نرجو فارجا سوى الله والهدي لسبل المكارم صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البدء يا خير الراحم إلهي فاجعل أهلنا أهل بلدة وأهل اتباع سنة في التراحم نعد على أبي نواجد مثل ما به قال في الإيصال
ربت هاشمي jazakumullahu xeyran alxaaji dut kenn mbay yal na yàlla bu daw sa fan may la amiin alxaaji Sëriñ Babacar Mbay doon de sa baay bu baax ba yàlla yokk ko leer amiin ñu fàttali ko bés bi ko sëriñ en place bi taxaw fii ñu jébbal ko borom ak képp ku jiitu nag Sëriñ Babacar ne wa tasha'sha'at adwaa'uha wa shu'aa'uha wa ta'ummu bil aqtaari wal buldaani